salaamaaleykum dalee na jàmm si Dega Dakar sunu benn abonné daf ñoo envoyé benn vidéo bi nag mu ngi ko jëlee si caméra de surveillance place am kon ni yéen ko foogee dafa am benn waay bu dugg si place am pour jënd téléphone waaye si loolu nag waa ji profité na sàcc téléphone bi anam bu mu procédé nag yéeme na loolu la ñuy paree pour gis ngir ñu def si ay jàngat pour que situation yu mel ne su leen dalee ngeen xam noo leen di def dañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu ne like vidéo bi tey ngeen partagé ko sur ce mun nañ dem. comme ni ñu ko gisandoowee affaire bi nee na demee waa ji en quelques secondes depuis père na lu toll si ñaari téléphone portable si lu gàtte rek gis nañ ne ab sàggante am na si kiit nekk si place bi parce que nit mu nga koo jox muy xool téléphone bi mais bul bàyyi mukk say bët di teggu si sa marchandise parce que boo si amee quelques secondes d'inattention rek waa ji mën na am lu mu def te doogu yëpp beneen jàngat bi ñu mën a def mooy que place bi war na am minimum ñaari nit yi fa nekk koo xamante ne même su fekkee ne jaayu sax dina mën a surveiller client bi jamono ji nag waa li def lii ñoo ngi koy wër ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour que ñu mën koo identifier ci so ñoo ngi wante ba beneen su Dega Dakar